jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV ñu fas yéene dellu siwaat rek fas yéene àndaat ak yéen émission yu bees tàq comme niñ ko daan defee mbokk yow mi nga xamante si yaa ngi yëngu ci xasida yi wala nga yëngu ci wàllu sikar si ak képp ku mën di doon rek fas nañ yéene dalal la fii ci site bu mag bi di Waarwi TV ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam kañ lay doon émission bi samedi bu jot lay doon buñ demee ba 17h jàpp 18h30 maanaam 5h ci ngoon jàpp 6h30 ci ngoon ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam yow mi nga xam ne yaa ngi yëngu ci xasida yi wala nga yëngu ci sikar si wala lépp loo xamante se yitte na diina ji fas nañ yéene tàllal la loxo dalal la ci site bu mag bi di Waarwi TV ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii lay doon ci site bu mag bi di Waarwi TV. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu amaan nañ mbégte ak kontaan te fas yéene teewaat ci seen site bu mag bi di Waarwi TV niñ ko baaxoo daan def rek ci émission yu am solo yi nga xamante ne rek ñoom leen di ànd ak yéen saa su nekk rek ngeen koy am samedi bu jot bu ñu demee ba 17h jàpp 18h30 mbokk yi ñu di ci baaxoo ànd ak mbooleem jànkatu xasida yi rawatina ñi nga xamante si rek ñooy faral di tudd yàlla jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu ñu fas yéene tàmbali liggéey bi rek ànd ak ki nga xamante si rek mooy suñu invité di Serigne Sidi Diakhaté bàyyi ko fële ca diwaanu Sam ak mboolem ñi nga xamante si ñoom la àndal xam naa bu ci kanamee tuuti dinañ ñëw ci présentation bi incha allah rabbi waaye balay boobu rek ñuy nuyu bu baax a baax di ziar xalifa général di Mouride Serigne Mountakha Mbacké di ñaan yàlla yàggal ko fii tam ànd ak wér waaye di nuyu di ziar bu baax a baax Serigne Bassirou Abdou Khadr mi nga xamante si rek mooy yore kadduk yoonu Mouride di ñaan yàlla yàggal ko fii tam ànd ak wér waaye di nuyu di ziar bu baax a baax Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xamante si moo fi toog jotaay moom Cheikh Ibrahima Fall di ñaan yàlla yàggal ko fii tam ànd ak wér mbokk yi di dem ba Daaru Moxti dëkk bu sell ba di ziar bu baax a baax xalifa général di Daaru Moxti di borom xalifa borom Daaru Moxti di ñaan yàlla yàggal ko fii Serigne Bassirou Anta Niang di ñaan suñu borom mu yàggal ko fii di nuyu bu baax di ziare ki nga xamante si rek mooy Serigne Bassirou Abdou Khoudoss mi nga xam ne moo yore kaddu njabootu borom Daaru Moxti di nuyu mbooleem ahlu Mbàkke képp koo xamante ne si rek yaa ngi ñuy teewlu jamono ji ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la nuyu bu gën a sell oca mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ngeen di wéy di ànd ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam sëñ Sidi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw sëñ Ndiéné maa lay dolli ziar bu baax a baax di ziare sëñ Mountakha Mame Bassirou min amul ko dul moom di ko ñaanal saa borom dolli ko dëgëral noonu lañ koy ñaanalee Amdi Modou Mbenda Fall moom it saa borom yàggal ko fi lool dolli ko dëgëral di ziare sun wasila Baye Rijal Seck Gëm Bamba di ziar sama sëriñ sañ Amdi Rijal Seck noonu la ñuy delloo di ziar sëriñ Dame Kane njabootu sëriñ Sadex Kane mu nekk jëmm ju ñu bëgg lool di ziar képp ku teew ci plateau bi rek ñu ngi lay ziar bu baax di ziar waa site bi yëpp waaw. macha allah jërëjëf Serigne Sidi di ko ziare bu baax a baax moom moomee Serigne Sadex Kane ak mbooleem njaboot gi Serigne Dame ak ñi nga xamante si rek ñooy njaboot gi di ñaan yàlla yàggal leen fii tañ ànd ko gër sëñ Sidi ginnaaw boo présenté ñi nga xamante si ñoom nga àndal xam naa ñu bëggoon a xam kiy dégg sëñ Sidi ca xamul kan la tey loo koy wax xam naa nga présenté wala gars yi ñu door a jàll incha allah. waaw mu mel ni gars yi ku si mel ni Serigne Sam ndeysaan moom jëmm ju baax la lool ba fu ma ko woo rek lu mu guddi guddi day bàyyi ay yitteem ñëw ak Serigne Mamadou Niang ak Serigne Baye Cheikh mi ak Serigne Baye Modou Diop maa leen di ziar bu baax a baax waaw. xam naa balay ngay ñëw rek dañuy wax ne saxaar bu jubeeb gaar day yëngu ba ñu xam ne ñëw na ay bayiti sikkar benn benn ñu nuyoo ko auditeurs yi door a tàmbali liggéey bi incha allah. la ilaha illallah ca yàlla yaay buur di boroom la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah ca yàlla yaay buur di boroom tey ma ñi la ñenum góor ay ñeen man daan ñi ne rasool la ilaha illallah ca yàlla yaay buur di boroom la ilaha illallah
ca yàlla yaay buur di borom la ilaha illallah ca yàlla yaay buur di borom la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah rabbana yàlla rek ay buur la ilaha illallah Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. jërëjëf Serigne Sidi Diakhaté ci kàddu yu am solo yooyu muy béyti sikkar yu am solo di ñaan yàlla may nu dégg ak topp ci barke Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul tey kii dégg Sidi Diakhaté ca xamul mooy kan tey loo koy wax sëñ Sidi fan la juddoo fan la yaroo. waaw kii dégg sëñ Sidi te xamoo mooy kan sëñ Sidi Diakhaté jëm la joo xam ne si ju oyof lool mu nga juddoo fa la ñu naan diwaanu Pekes fa la juddoo fa la yaroo fa la màggee maam turu yàlla bi sax foofu lañ ko commencé waaw mu nekkoon luñ bëgg lool nag waaw. fële ca diwaanu Pekes foofu nga juddoo fi nga yaroo ndax bi nga ganee jamono jot ngaa jàng alxuraan wala daara nga def wala arab nga def. waaw jàngum alxuraan moom daanaka ay jaar-jaar yu ndaw rek lañ ci am. waaw daal di dugg si école bi daal xawoon nañ cee diire tuuti. école français. waaw si lañ ci jógee nag doog a dugg si jàngum métier. waaw. ndax bi ngay dugg ci école français jotoon nga ci am ay lijaasa wala jotoo ci woon am ay kii. non yàgguñu si noonu nag. dañ see jaar rek daal di jàll. ndax boobu bi ñu siy dugal fekk nan kii nan tuuti xaw nañoo mën a jàng métier. war ñu bàyyi ko dem ci métier mi. jot ngaa def alxuraan wala daara. alxuraan ab jaar-jaar rek. jaar-jaar waaw yàggoo ci daal. yàgguñu si. daara nga def wala école. daara laa nekkoon. mais yàgguma si. waaw jotoo ci yàgg daal. nga jóge ci jamono yooyu nga xam ne yaa ngi door a dugg ci xëy na comme ni nga ko waxee daara ji yàggoo ci da nga cee jaar rek jàll. daal di nekk ci école bi ngay nekk ci école bi ndax booba yaa ngi daan étudier wàllu sikar seeg yooyu. waaw dama daan nekk classe sax. ndeysaan may toog ak gaay nii. pare saa dañuy ñëw darma may sikar ñuy aw. ñuy tëgg ak kii. daal di kiiwaat mu nekk lu ma yàgg a bëgg lool. nga xam ni jamono yooyu yaa ngi woon ci école bi. waaw maa ngi ci école bi mais turu yàlla bi moom. dama ko yàgg a bëgg maa am sama benn mag. bu naan Atu Jaxate moom ndeysaan Baysal Jóob bi nga xamante ne si moom lay roy. da daan teg son may déglu son yi bëgg ko lool di ko wayantu ba yàlla def may am ay programme di si dem. nga wax ko tey ndax mën nañu xam sa ñaari waajur. waaw sama ñaari waajur. sama waajuru jigéen ñu ngi koy wax Rama Fall. waajuru góor yi ñu koy wax Bàcc Jaxate waaw ñoom ñu ngi fi pour le moment. non sama waajur bu góor moom daa làqu. waaw mais sama waajuru jigéen mu ngi fi. waaw ñu koy ñaanal bu baax suñu borom su sedd ci kawam comme ni ngeen ko déggee rek ci annonce bi incha allah rabbi yéen a ngi wéy di ànd ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam samedi bu jot lay doon fii lay amee ci seen site bi nga xamante si moo di Waarwi TV site bi xew ci jamono nee naa la yow mi nga xam ne yaa nuy seetaan foo mën a nekk rek abonné mooy sa njiglaay vidéo bu ñu mën a dugal rek incha allah di nga ci jot di jaajëfal bu baax a baax Alsaan mi nga xam ne moo nekkee ca technique ba di nuyu bu baax a baax directeur Sëriñ Basiru Silla di ko jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom defal ko jàmm tey jii bi ngay dugg ci sikar si kon yow yaa ngi woon ci école bi ndax jotoon nga qualifié ci wàllu sikar si jamono yi nga nekkee ci école bi wala da nga ci daan jéemantu rek. waaw jamono jooju nag moom dañ ci daan jéemante rek ak di dem programme pare saa yi ñu dem programme bu jàmbur daal di fay ñaan ñu jox ñu ubbi waaw ngay jàng maanaam ngay jàng français bu doon arabe sax ñu mën mais ngay jàng français ba pare bëgg ko boole sikar si ndax amuloon benn impact bu mu def. waaw pare saa yi sax sikar si danaan tax may bañ a jàngi ndax ak bëgg gi ma ko bëgg pare saa yi ma tardé mu jigi damay ñëw ay nelaw sonal ma xam nga ku fanaan programme moom daanaka foo tëdd da ngay nelaw. waaw loolu la xalaat dama xalaat ni moom programme beeg sikar si nga fanaanee jàngi wala nga dem di aw ba bët set nga war a ñëw jàng français ci école yi day xaw a metti. voilà kañ nga bàyyi école ndax yàgg na. waaw école moo ko bàyyeeg léegi. daanaka ay 2016 yooyu noonu lay doon. 2015 yooyu daal. waaw. yan jamono nga ñëw fii nga xamante si moo di Touba. Touba moom maa ngi fi ñëw ay
Touba dama fi daan ñëw ko dem rek. ay 2012 ñëwoon naa fi. ay vacances. yooyu noonu daal di demaat. mais nag bi ma fi féetee ay 2019 yooyu. laa fi féete ba jamono ji. waaw ndax bi ngay nekk Pekes daa nga am say programme yi bopp di ko jàngi. waaw bi may nekk Pekes moom daanaka ay programme yi kii la rek. barkeelu waaw ay barkeelu. waaye bi ma ñëwee Touba nag moom. saa borom ubbil na ma bunt bu baax a baax. ba may dem si fu ne. wax dëgg fa yàlla. ndax mën nga fàttaliku jour bi nga xam ni nga jëkk fanaane guddi. jour bi ma njëkk a fanaane guddi. waaw loolu de Touba Sam gi la woon. ci Sam. Touba Sam. waaw cantuk sama benn waay bu ñuy wax Modou Ablaye. waaw jour boobu moom maa ko fanaane. yaa ko fanaane waaw. jamono yu yàgg na. non yàggul daaw rek la. yàggul daaw. yow nga nekk xëy na koo xamante si soreegoo lool ci wàllu sikar si ndax bu fekkee da ngaa nekk ci di roy. tey jii ñu yëkkati guddi lu toll ni programme jox la ko nga war ko fanaane ban yëg-yëg nga amoon dëgg-dëgg. waaw boobu ndeysaan yëg-yëg bu kawe. ndax wax dëgg fa yàlla sii di mu xeebu rek. nga jël ko jox ko sa bis ni ko lépp yaa ma si doy. loolu mbégte la. mbégte bu mag a mag la. waaw. ayca bu ko defee rek di jaajëfalaat bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek jamono ji ñoo ni teewlu partout dans le monde di nuyu mboolem ñi nga xamante ñoo ni teewlu fële ci diwaanu Italie di nuyu baax sëriñ Amdi Moustapha Sylla di ko jaajëfal bu baax baax sëriñ Makhtar Kane diwaanu Espagne nuyu naa ko ziar ko jaajëfal ko di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ni topp ci internet bi ci international bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal sëñ Sidi dañ lay bàyyi nga dugg ndànk bégal auditeurs yi ci wàllu sikar si su ko defee ñu dellu siwaat incha allah ndax xam naa temps bi day xaw a dañoo xaw a xoj tuuti incha allah waaw. laa ilaha illallah muhammadu rasulillah. laa ilaha illallah. waaw waaw. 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 muhammadu rasulillah. laa ilaha illallah. ndeysaan. muhammadu rasulillah. laa ilaha illallah. Mustafa Rasulillah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. La ilaha illallah. Mustafa Rasulillah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. La ilaha illallah. Mustafa Rasulillah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. Xar nga baaxoti leer. Géeju leer yaay borom. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. Xar nga baaxoti leer. Géeju leer yaay borom. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. La ilaha illallah. Mustafa Rasulullah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Ndeysaan. Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. waaw waaw. Rasulullah. ok jërëjëf Serigne Sidi Diakhaté ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci sikkar su am solo soosu macha allah nee naa la yow mi nga xamante si rek yaa nuy teewlu mën nga noo contacter ci 77 571 74 10 571 74 10 wala nga daal di ñuy contacter ci 78 197 11 23 su ko defee rek mooy numéro bi ngeen mën a jaar man ñoo jot incha allah rabbi sëñ Sidi mu mel ni ku dégg tey ji ni nga sikkare xëy na maanaam sikkar si dafa am foo ko jëlee. wala. waaw maanaam air bi nga sikkar dafa mel ni air bu jàmbur la wala yaa ko kereel sa bopp. waaw air bi ma sikkar nii. waaw air bu Baye Sall Diop la. Baye Sall Diop. waaw.
waaw jamono juñ toll nii moom rek laay topp. Baye Sall Diop. waaw yow Baye Sall Diop bi ba nga ko dalee roy yàgg na. waaw yàgg na lool bi may nekk ndaw ba léegi daal. ba léegi moom laay roy. moom ngay roy. waaw amoo maanaam keneen koo xamante ne si daa nga ko roy wala. déedéet. moom rek ngay roy. Baye Sall Diop rek. ndax Baye Sall Diop da ngaa miinante ak moom wala dangaa jaxasoo kuréel bi wala nu mu demee noonu. waaw Baye Sall Diop miinante na ak moom. miinante ngeen. te prince sax dañuy am programme. ma ànd ak moom aw ko. dama awuji ko. waaw prince ay programme yu bari dañ ma koy yëgal waaye. jot beeg yooyu. mooy xaw a jafe. waaye daal yow li wér ci wër daal mooy dugg nga ci kuréelu Baye Sall Diop bi ci bokk nga ci. waaw kuréel bi waaw. nga xam ne fu muy jàngee ji bu la wooyee nga mën a ànd ak ñun. ma ànd ak moom. macha allah ndax yow jamono yi nga koy roy yi nga xam ne yaa ngi yuutu di ko roy mel na ni dégg naa nga wax ko mu mel ni sa mag moo faral di teg ay kaset ak yu mel noonu nga di roy maanaam nekk na loo xamante si lu jafe la juste koo xamante si yow xamoo ko xamula waaw naka nga daan inspiré wu ci air yi bay man di jël li nga xam ne moo di air bi dëgg-dëgg. waaw boobu dañ daan ñëw bu taalee son bi rek. ñu ñëw toog si wetam ànd ak moom di way. di way waaw. lu mu wax ñu wax ko. ba mu mujjee maîtriser affaire bi. ba dugal ko suñu bopp. waaw ba man ko lool nag. ndax doy na sëkk rek ci nit ki muy roy maanaam di jël ay son ay xeet yu mel noonu te jaxasoowu la ki muy roy. dina tax nga dégg dëgg-dëgg. déedéet. du tax nga ànd ak moom. nekk si kuréelam. di ko aw di ànd ak moom nga xam lu mu génne tey. nga jot si profité si. waaw ngay roy Baye Sall Diop yan qualité nga gis ci moom ci jikkoom ba tax nga di ko roy. waaw Baye Sall nag moom dafa nekk jëmm ju oyof lool. ndeysaan sama jëmm ju xeebu ji. su ma ko woowee tey nii téléphone. wallaahi azim day bàyyi yitteem yëpp. yaatal ak man. ñaaxaat ma kañ ma. bu baax a baax bu ko defee man may gën a kii am mbégte. macha allah mu mel ni ñi nga xam ni ñoo di jàngkat yi nga xam ne ñoom nga dëkkal wala sikarkat yi nga xam ni ñoom nga dëkkal sa diggante ak ñoom parce que xam naa temps bi dañ koy xaw a tënk rek sa diggante ak ñoom seen relation. waaw sikarkat yi ma dëkkal ne. ku si mel ni ay ñoom jëwrin Mbuub Ja. ay jëwrin Ibrahima Thiam. ay ñoom Ali Diop ak Pam Ndiaye ak gaa yooyu yëpp. samay waay yu baax lan. ndeysaan lépp rafet. fu ñu daje tamit dañuy rafetal rek. waaw. ndax am ngeen lu mel ni benn daayira boo xam ne wala kuréel boo xam ne moom moo lëkkale mboolem sikarkat yi nekk foofu ci koñ bi wala. wala jot leen ko ñun nag suñu daayira bopp lañ yor. seen daayira bopp. suñu daayira bopp waaw. maam seen daayira bopp daayira sikru laa. waaw suñu daayira koñ bi mooy maag ñim gaa yi ma àndal rek. waaw ak tuut tànk yi fa nekk. waaw. maanaam daal kon jotoogoo aju daal ci benn daayira boo xam ne moo lëkkale jàngkat yi wala sikarkat yi. déedéet jotoogoo. est-ce que tey jotul tamit ngeen dox lu mel noonu ndax comme yàlla dogal na yéen ñëpp yéen a bokk koñ bokk lu ngeen bëgg est-ce que jotul tamit ngeen jéem a xool boole seen bopp mu nekk benn est-ce que du gën a dëgëral ànd beeg yooyu. waaw loolu doy gën a dëgëral affaire ànd bi. waaye dafa fekk ni. gars yi moom daanaka boo bëgg ku nekk day jéem a beru. nekk si koñam. yëkkati fa la mu fa yëkkati. waaw. macha allah macha allah est-ce que tey jii ñu gis ni maanaam njàng mi wala sikar si parce que bu nee njàng mi rek day yóbbaale lépp kon mën naa ni njàng mi bari na loo xam ni lu ci dugg la tey ca bokku ci. tey jii suñu demee ba ñun ñuy am suñuy programme di woo ay sécurité ñuy ñëw di ko sécuriser est-ce que amul lu ci dugg ca bokku ci dëgg-dëgg. waaw. njàng mi de daanaka léegi moom doy na waar. léegi nga dem programme mu àgg sax. day xaw a jafe lool. day xaw a jafe. waaw. day xaw a jafe lool. ndeysaan. nga xam ne nit waaju bisam nag ay at. benn bis ñëw. am ñu ñëw ba koo kii moom. day xaw a doy waar. waaye nag yàlla baax na xëy na bis dina ñëw ñu jóg si. waaw. tey jii buñ doon nataal tey li ma la bëgg a wax mooy est-ce que yow. en tant que yow Sidy ndax yow dëgg-dëgg gëm nga ni jël moom am na. waaw jël ak leer am na. am na waaw. pare saa yi man ma jàng ba gis ko daanu leer. mu leer ne lii leer ndax du si yàgg. leer moom mënta passé ay seconde. waaw pare saa yi ñu gis lu mel noonu. ay seconde. waaw ñu gis ni léeg-léeg jël lii day dem ba jàng yi moom day jeex. waaw yooyu leer la wala noo ko gisee yow. yooyu de moom. yaakaar naa du leer moom. du leer. waaw. moom xamaa seen mbiri bopp la rek. waaw. seen mbiri bopp tey jii yéen en tant que yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllu sikar si ndax damay wax ni bu doon jàngkat bi laa invité tamit dama ko koy adressé directement
comme sikarkat bu mooy invité tamit noonu laa koy adressé parce que yow laay waxtaanal yéen ñi yëngu ci wàllu sikar si tey ñu gis ni xale yi léeg-léeg dañuy dem ci baas yàq ko nga am sa programme fere ci lu bare bari di ko waajal ay at benn bis nga woo mel ni Sidi mu ñëw war koo fanaane balaa 4 heures ñu yàq jàng ya ndax loolu dëgg-dëgg bokk na ci njàng mi. loolu doy na waar. ndax ñun prinçay yi. li ngay wax nii sax dama koy dëggal. ndax ñun prinçay yi ñu dem programme bala ñoo jàng. wala buñ commencé jàng tuuti gën a yàq mbir mi. waaw prinçay sax ñu dem programme boo xamante ni duñ jàng. ndax doo mën a dugg ci baas bi. ndax ay jël yu bari. waaw mu mel ni waroon koo xoolaat bu baax a baax. yow en tant que yow Sidi tey ji bu fekkoon tey am na message boo xam ne da nga koy lancé jëmee parce que xam nga tey jii mun nañ ni yow porteur de voix nga c'est-à-dire xam nga li ma la xam naa comme jàng français moom xam nga. porteur de voix tey mooy koo xam ne bu nee dama ne ñu déglu ko am ñu ko déglu. tey yow bu fekkoon am na message boo xam ne yaa ngi koy lancé jëmee ko ñi nga xamante si tey ñooy say soppe tey ci côté boobu loo leen di wax. waaw man sama soppe yëpp. maa leen di ziare bu baax. waaw di leen wax ni comme niñ ko daan defee rek. fu nu ànd yar ak teggin. ba suñ heure jot ñu daal di demaan ñibbi. waaw wax dëgg fa yàlla si loolu moom. man samay soppe ak ñi may àndal maa leen si sant bu baax di leen gërëm. ndax mosuma ànd ak kenn programme. ñu àgg mu yàq fa dara wala dara. loolu moom sama gars yi maa leen si sant bu baax. est-ce que tamit doo amoo ay soppe yoo xam ne léeg-léeg ngay dem ay jàng ñu ñëw nekk ci ginnaaw baas bi di samp ak yooyu noonu xëy na xam nga samp moom gars yi day phénomène boo xamante ne si nit ñi dañ ko jël léegi ci yaakaar naa yooyu bokku ci man gëm naa ni loolu bokku ci tey dama koy wax même bi may rajo Darou Mouhty toujours dama koy wax yu mel noonu dama ciy insister bu baax parce que damaa gis ni yooyu bokkul ci yëf yi tey li nga xam ni bokkul ci yëf yi buñ ko ci yaatalee bu ci amee dëgg-dëgg maanaam dëkkuwaay dana dem ba yàqal nu ñun ngir ñun xamuñu woon loolu di dem di jàngi gars yi naan dañuy sampak daanu ay jël toj baas bi jàqate ñaangi jàmbur xam nga mu jar léegi kuy defi jàng wala leen nga dem ba police wuti autorisation jël ay police indi teg duñ demee tey jii ba suñ njàng mii suñ programme yi ñuy woo ay police ak ay homme de tenue ñuy di leen dugal ci baas yi ñu dinu sécuriser kon am na lu ci dugg ca bokku ci tey li nga xam ne moo ciy ñuul ca bokku ci yow bu fekkoon yow la tey naka lañ war a def naka lañ war a organiser woo ba dindi loolu nga xam ne mooy samp jël yi ni wax ak ñi samp ak yi nga xamante ne si maanaam dañuy toj baas ak yooyu noonu naka lañ ko fi mën a jëlee ci sa xalaat. waaw loolu de moom xanaa am de loi yooyu ñuy indi si baas yi sax moom dina ci xaw a tane. ndax gars yi am na ñu si bëri ñoo xamante ne si. buñ taxawee war a samp. buñ gisee gars yi si baas bi rek ba si programme bi mujjee dem fan yële jàll rek. ñoom bi ñëwee ba si baas bi daanaka ñoom ñëpp a jóg ñibbi. waaw yu mel noonu xaw na see baax lool. waaw. maanaam daal yow fi mu ne di nga gisaal mooy fuy jàng amati daal na ñu jël ay homme de tenue ñu sécuriser. waaw baax na si loolu de. est-ce que tamit jotul ñu organiser wu ba maanaam ñun ñu mën a organiser suñu bopp parce que ñun ay murit dong lañ. ay murit lañ ca buñ baasee murit yooyu wuy si te est-ce que tamit dina jaadu ci ñuy dem di jëli ay homme de tenue ñuy ñëw di ñu rax est-ce que jotul ñun ñu mën a organiser suñu bopp rek normalement ci ay communiqué wala yu mel noonu. ah mais gars yi daanaka communiqué yi moom gars yi daanaka da ngay boo waxee ba pare nii. bala ngaa noppi fàtte nañ ko. loolu problème bi. waaw moo tax gars yi dañuy mujjee siisu. woowi homme de tenue yi. yooyu homme de tenue yi dinañ sécurité. macha allah loolu am na solo ñu lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal équipe bi nga xamante ne si ñoom nga àndal ngeen di wéy di ànd ak site bu mag bi di Waarwi TV. Serigne Alassane moo nekkee ca fi nga xamante si rek moo di technique ba di jaajëfalaat bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek jamono ji ñu ngi wéy di ànd ak ñun di nuyu baax a baax. Le directeur Serigne Bassirou Sylla di ko jaajëfal di jaajëfal mboolem auditeur ak auditrices yi xam naa est-ce que duñu la bàyyi kon nga yëkkatil nu beneen air rek yow yaa ngi am sa air yi bopp. waaw sama air yi bopp prinçay yi ñu dem programme. laal fa loo xamante ne si ñun ñoo ko kiiwal suñu bopp. si suñu baatu bopp. nga xam ne yéen a koy kereel seen bopp. waaw. loolu maam ni mu lay dikkale mooy ci biirum njàng la lay dikkale wala da ngay inspiré wu toog. non yooyu prinçay sax ma daal di yeewu rek. mu ñëw sama bopp ma koy wayantu di ko wayantu. ma dem programme way ko fa. waaw. à part njàng mi ndax am na beneen liggéey boo xamante si yaa ngi ciy yëngu. waaw. maa ngi si métier
peinture laay liggéey. peinture. waaw xëy na ngay peinture di nga def ay décor rek yooyu noonu. waaw peinture maa kon bu kii rek nga jéem noo décoré waatal suñu studio bu mu gën a taaru macha allah. ayca kon dañ lay bàyyi rek nga bëggalaat auditeurs yi su ko defee ñu daal di dellusiwaat incha allah balaa temps bi di gën a jaatu waaw. Sëriñ Saaliw laa di jooy borom tooli Xelkom borom jàppandal ak ndookaan borom Aynul Maram dem na. Sëriñ Saaliw laa di jooy borom tooli Xelkom borom jàppandal ak ndookaan borom Aynul Maram dem na. addina jeex na bànneex ba woy na dëddu ko jot na ngir sangub jamono dem na. Sëriñ Saaliw laa di jooy borom tooli Xelkom borom jàppandal ak ndookaan dem na jinaana. adduna jeex na bànneex ba wëy na dëddu ko jot na ngir sangub jamono dem na. Sëriñ Saaliw sa dem gi daal jaaxal na no ndax jooja waay ak demam àddina moom danoo njuuy. Sëriñ Saaliw bàyyi soxna sa waalo ñibbi na àjjana. macha allah jërëjëf Baye Sidi Diakhaté ñu koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xamante si rek jamono ji ñu ngi wéy di ànd ak ñun ci site bu mag bi di Waarwi TV Serigne Alsane moo nekkee fële ca technique ba di ko jaajëfal baax a baax nee naa la yéen yi nga xamante si rek yéen a ngi wéy di ànd ak ñun man ngeen ñoo contacter ci 77 571 74 10 77 571 à 74 10 wala nga daal di def 78 197 11 23 78 197 11 23 tey jii suñu invité Serigne Baye Sidi Diakhaté dëkkee fële ca diwaanu Sam moom la ñuy wéy di àndal fii ci Waarwi TV Baye Sidi mu mel ni comme ni nga ko waxee rek sànq wax nga ko ci sa biiri kàddu tey jii ñu bare bari xale yi jóg nañu wuti li nga xamante si moo di sikar si te xëy na xamuñu nu mu demee dëgg-dëgg tey jii yow bi ngay dugg ci sikar si ndax jot nga ci am ay jafe-jafe. waaw sikar si biñ siy dugg. maanaam jafe-jafe biñ si am. prinçay yi ñu dem si baas. wax dëgg fa yàlla am yéene jàng fa. gars yi di ñu fa andil ay koñaas yoo xamante ne si. maanaam jëru ko si yoon wi. ndax ñun dañuy def rek te yàlla rek tax. waaw. ay koñaas c'est-à-dire. waaw. maanaam di la koñee ci yéen bañ nga sikar. waaw. ndax jamono yooyu tamit li nga daan sikkar booba tegoon na ci temps bi ndax léeg-léeg nga gis gars yi nga xam ne dañuy kii rek ñu jox leen micro maanaam ñu xaw a mel lu ñu naa rëccal bis bi. am yooyu de booba daw ci am yooyu. waaw jamono jooj nag moom fekk na. wax dëgg fa la ñu man leen man. waaw. jamono boobu moom fekk na ñu man leen man lépp. waaw. loolu rek kon yow moom mu ci jot a dund ci ay jafe-jafe. waaw loolu daal xaw naa ko see dund moom ci ay jafe-jafe. waaye nag. yàlla baax na. léeg-léeg ma gis koo xamante ne si day sikkar ba mu yàgg ma gis gars yi jóge fële di ko dóor wala ñu di ko yanoo xeet yooyu noonu day faral di am ci jël yi wala jotoo jànkoonte gi loolu yow. waaw jël yi de prinçay ngay jàng. nit tëbee fële. ñëw jéem laa dóor mais gars yi nga àndal ñoo lay protéger. waaw. gars yi nga àndal daal kon moom maam du ñu faral di samp ñoom. bokkuñu ci ñuy samp daal. wax dëgg fa yàlla. soppe yi daal lay faral di samp waaye ñi ngay àndal moom du soppe yi daal moom wax dëgg fa yàlla. macha allah ñoo dul la may dara moom. tey jii ñu gis ni xale yi am nañ beneen maanaam comme ni ñu ko wax rek ba tey ci benn waar wi la mu mel ni seen dëgg-dëgg phénomène mooy dem ci sëriñ si di maam ñaan lu ji wut ay gàllaaj yoo xamante si dañ koy takk bu ñëwee di daanu jël des fois sax da ngay gis ba dina yegg foo xamante si duñ ko fa foogee ndax léeg-léeg bu ma neexee mën naa ni man sax dem naa bu police fekk fa ay plainte yoo xamante si ay ñu doon daanu ay jël la ak yu mel noonu tey jii phénomène boobu noonu tey sa xalaat naka lañ mën a def ba jële ko fii. boobu de jële ko fii dina xaw a yéeme lool. dina xaw a jafe. dina xaw a jafe lool. kon daal yow gis nga ne fi mu ne loolu mënatu fee jóge daal. bu fi mënee jógee tamit de xam naa ne xanaa ñoom ñu dem ba doyal si rek waaye. tëb jële leen si. xam nga ndaw moom daanaka. li muy nga koy wax rek mu dégg. daa xaw a jafe si ndaw yi. am na ndaw yoo xam ne moom fu kilifa waxee. ñu topp ndigal la. waaw xam nga ñëpp bokkuñu yam. ndax Baye Sidi dëgg-dëgg am na ay soppe. waaw ay soppe moom daanaka am nañ ko bu baax a baax. am ngeen ko bu baax a baax. waaw
soppe yi dooy def léeg-léeg nga woo leen am communication boo jaarale sa diggante ak ñoom. waaw ay faral di waxtaan ak ñoom ak yooyu. waaw soppe yi parrainage yi groupe soppe yi. ñoom dañ ma see boole ma bokk si. parrainage yi ma dugal audio. ñaaxaat leen. gën leen a kiiwaat bu baax a baax. yow en tant que yow say soppe xëy na jombul am nga ci ñoo xam ni ràññee nga leen ci yu mel noonu ndax yaa ngi waxtaan ak ñoom ci côté yooyu. non man samay soppe nag moom daanaka maam ñi nga xam ne ñoom laa si xam. daanaka yënguwuñ si wàllu muy mel noonu. yënguwuñ si wàllu googu. waaw. ñeneen ñi yëngu si wàllu mel noonu daanaka xam ma leen kii rek maam ñu romb ma leen bàyyi si dina nga def yooyu noonu. daal lañ xaw a miinante. macha allah jërëjëf kon ñu jéggi boobu tomb demaat ci beneen tomb dañuy gis ni yéen en tant que jàngkat yi wala sikarkat yi dañuy faral di nemmeeku ñoom ci seen biir ay jafe-jafe seen diggante ñoom ci biir baas yi. waaw. danay faral di am. loolu day faral di am. ndax parrainage yi nga ñëw. maa lay njëkk a jàng gi. ak doomu njëkk a jàng. yooyu yëpp dañ koy dund si biir baas yi. waaw mais nag moom man yàlla dafa maa dimbali moom. si benn côté ma tey. man bu ma ñëwee si programme nii. damay bu ma xësee dalal fi may dalal. damay toog dal jàmm. ban sama heure jot. ma daal du ma fa nekk sax di buuxanteeg yooyu noonu. waaw benn jour daal la ma mas a dal moom. benn jour ñu dem ba war a jàng waa ji daal di ñëw siif programme bi. ñu daal di aneeraan ndànk toog moo tax boobu ba léegi daal fan ma dalal du ma fa jóge ba sama heure jot. yow nga war a jàng am ku jóge fële siif micro bi ñëw pour jàng te fekk yow yaa war na jàng bu fekkoon ten si am nga fa tey 10 minutes wala 15 minutes moom du mu dee dina jàng 5 minutes. déjà léegi jëlaale sa heure tey nga war caa topp naka ngay def yow da ngay ñëw jàng sa heure normale wala da ngay ñëw ndax léeg-léeg da ngay gis ñoo xamante si dañuy leen di jox ñu war a jàng première heure am ñu war a topp seen ginnaaw damay gis ne ñoo xam dañuy xaabaabal ba dugg ci heure jàmbur ndax yow loolu dina lay faral di dal. waaw ñun de moom daanaka ki yor programme bi rek fu mu jógee tàllal loxoom. ñu daal di ñaan. ñu daal di ñaan. waaw. waaw boobu dal moom am nañ ko. waaw. macha allah ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax tey ji ñu gis ni sikar si xëy na bari na ay yu ci dugg comme exemple tey ji yéen en tant que yow xëy na njàng mi demeegul noonu ndax dëgg-dëgg say programme bari na comme ni nga ko bëggee wala des na. waaw programme yi nag moom. xaw naa bari tuuti rek. waaw des na nag moom ni ñu ko bëggee nag moom. kii woogul noonu. yaa ngi fanaane ay guddi. waaw guddi moom daanaka bëriwul noonu moom it. bëriwul lu ngeen fanaan liñ siy guddee daal moo xaw a bëri. waaw récemment nag ñu jógee fa ay 4 heures. wala ay 3 heures du matin. ay première heure daal moom am ngeen ko. waaw ay première ay deuxième heure daal ay troisième heure yooyu. moom macha allah. tey jii yow en tant que Sidy say programme fan la ëppee Kajoor wala Touba. waaw samay programme nag Touba la ëppee. Touba la ëppee. Touba waaw. kon tàmbalee koo génn daal. kon ni ko gars yi defee Kajoor maa ngi génn mais bëriwul noonu. bëriwul noonu waaw. tey jii dañoo gis ni maanaam ñi nga xamante si yàlla dafa dogal ñuy yëngu ci wàllu sikkar seeg yu mel noonu seen diggante ak ñi nga xamante si ñooy techniciens yi dañuy faral di gis ni day am ay jafe-jafe ndax technicien yi dafa xaw a metti léeg-léeg nit branché rajo bi ñëw nga ne ko yokkal ma fii wàññil ma fii nangam dinay faral di dal Sidy wala. déedéet Sidy moom wax dëgg fa yàlla. yooyu amul si jafe-jafe. maanaam ay rajo ba mu xësee jox. nu mu man di mel. ma dikk def li ma war a def. wax dëgg fa yàlla. topp ma si kenn naan ko yokkal ma lii ak yokkal ma lee. moom nu mu mel rek. ma fas yéene koo jàngee. macha allah ndax sëñ Sidy yaa ngi inspiré wu ci njàngum démb ndax démb yaakaar naa bari woon na ay ñoo xamante ne si ay kilifa yoo xam ni ca mag ña lañu woon nga xam ne ay ancien sikarkat lañ tey ndax yaa ngi leen di bàyyi xel. waaw ñooñu maa ngi leen di bàyyi xel. tey bu fekkoon am na koo ci bàyyi xel kan la war a doon. ñooñu. ñooñu de xanaa buñ ciy bàyyi xel dañuy bàyyi xel kii rek. ci micro bu baax. Serigne Modou Aïda. yooyu noonu. Modou Aïda Fall waaw Modou Aïda Fall. pare saa yi ñu dugg si karam tuuti. daal di génnaat. waaw. nga xam ne daal ndax Modou Aïda moom jot ngeen a miinante wala jotu leen a jaxasoo. Modou Aïda moom miinante wun xanaa mooy déglu ay son rek. waaw. déglu ay son tey jii tout tànk bi nga xam ne dafa waaxu ñëw bëgg a dugg ci sikar si tey bu fekkoon am na loo koy wax tey. waaw tout tànk bi bëgg a dugg si sikar si. dañ lay ñaax rek. ban comportement la war a yore. xanaa teey dal.
waaw topp ki nga war a topp. waaw. topp ki nga war a topp daal. ndax sikar si mënees nañoo tëb rek dugg ci nii te amuñu koo xam ne moom la ñu war a wéeru féeteeg moom. waaw comme ñëw rek bëgg a engagé nii demal sa yoonu bopp saa nga awu kenn loolu mën naa nekk. loolu de mën naa nekk waaye yombut demam. yombul. déedéet. nga dugg daal roy kenn. ba gën a kii. di keree sa yëfi bopp si biir. waaw loolu daal laa ko gisee moom. ndax Baye Sidy ay jamono yu nu toll nii yaa ngi bàyyi xel di comme nii gars yi di def léegi ndax day bokk ci tamit liy dimbali jànkat muy maanaam di tourner clip wala créer sa air bopp boo xamante ne si xëy na da nga ko bëgg a tourner clip yaa ngi ciy inspiré yaa ngi ci bàyyi xel. waaw yooyu maa ngi ciy bàyyi xel. yaa ngi ciy bàyyi xel. maa ngi ciy bàyyi xel ndax yow kon jamono jii am nga sa air bopp boo xamante ne si tey yaa ngi ko téye nga xam ni carrément tey boo tëman di tourner clip dañuy ku déggi air bi xam ni Sidy Diakhaté moo jàng lii ndax loolu am nga ko pour le moment. waaw loolu moom daanaka sëñ Saliou rek mooy bi ma doon Madda sànq. waaw. boobu daal moom fan bu ñu demoon di bay génne clip. bokk na si yi ni njëkk a génne. Baye Sall bi. waaw sëñ Saliou Baye Sall bi nag dafa mel ni air boobu noonu est-ce que amul jàngkat bu ko jàng. air boobu de man déggaguma ko si kenn. déggagoo ko ci kenn. waaw. xam naa am na air bu mu xaw a niróol dama xamul ba xam. foofu jëlee xaw ma ba xam ne ngoo da ngaa keree ngir ndaje ci. bu ko defee rek di jaajëfalaat bu baax a baax ñi nga xamante si rek ñooy wéy di ànd ak ñun ci Waarwi TV ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam nee naa la àllarba bu jot 22h ba 0h man ngeen koo kal ci 104.4 seen rajo Darou Mouhty FM 104.4 àllarba bu jot animation xasaayit lay doon 22h ba 0h dimanche bu ñu demee ba 19h jàpp 21h ñu fas yéene di ca yaatal jataay yi di ci ànd ak mboolem jànkatu xasida yi rawatina ñi nga xam ne dañuy tudd turu sell wi di Zikrullah fële ca Darou Mouhty 104.4 lay doon ba tey rek tey jii bu ñu demee ba samedi bu jot. bu ñu demee ba 17h jàpp 18h30 ñuy wéy di ànd ak Waarwi TV di ci dalal mboolem ñi nga xamante si ñooy yëngu ci sikkar si ak ñi nga xamante si dañuy yëngu ci xasida yi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam fii ci fii ci Waarwi TV xam naa dañuy ñëw bàyyi la nga dugalaat nu ci beneen air boo xamante si xëy na mun na nekk sa air bopp muy njàngum aw su ko defee ñu bégal auditeurs yi daal di dellu siwaat comme ni ma ko waxee rek temps bi moo ñu xaw a xoj rek incha allah. La ilaha illallah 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 li tax mu doon rijaalullah li tax mu doon rijaalullah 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 ya gëm Bamba la ilaha illallah illallah li tax mu doon rijaalullah li tax mu doon rijaalullah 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 ya gëm Bamba la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha
illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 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 Dëkkunu fi dani root ku sanda fees nga ñibbe La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Dëkkunu fi dani root ku sanda fees nga ñibbe La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bameel ñuul ñaaw lëndëm lool jëfa fay seede borom La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bameel ñuul ñaaw lëndëm lool jëfa fay seede borom La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muntaxa Basiru ñoo ngi ñaan nga yàgg fa La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Seex Muntaxa Basiru ñoo ngi ñaan nga yàgg fa La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah macha allah jërëjëf jërëjëf Baye Sidi Diakhaté ci sikar su am solo soosu di jaajëfal bu baax a baax mboolem équipe bi nga xamante ne si ñoom nga àndal ndax nee naa la njàng bu neexee aw ba da cay daal di feeñ macha allah ñu ngi jaajëfal bu baax a baax kuréel bi nga xamante si rek ñoom a àndal tey ñëw fii ci site bu mag bi di Waarwi TV di jaajëfal bu baax a baax Alassane mi nga xamante si rek moo nekkee ca technique ba ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal auditeur ak auditrice yi nga xamante si rek saa su nekk rek ñi ngi wëy di ànd ak ñun ci Waarwi TV wëy leen di abonné ci site bu mag bii nga xamante si rek moo ñëw ba ci xolu askan wi mu daal di fi samp ay bànqaasam fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xamante si rek luy seen sàkkuteef la fii lay amee ci site bu mag bii di Waarwi TV Baye Sidi mu mel ni xëy na sikkar si am na solo macha allah est-ce que tamit tey jii jotul tamit nga engagé jël sa air yi bopp yoo xamante ne si maanaam roy gi xëy na bu munul ñàkkit nga xam ne yow tey sa air yi bopp ndax tey jii kuréel bi nga àndal am na ñoo xam ne ñu ngi lay roy ci biir njàng mi. waaw kuréel bi ma àndal nii présa yi am ñuy ñëw di jéem a sikar li may sikar di jéem a sikar li nga sikar waaw parce que tey jii ku lay roy ku nekk rek mën nañ ni Baye Sall Diop lay roy waaw ndax amagoo sa air bopp réel yoo xamante ne si yow moom nga téye nga xam ne tey jii foo dégg ku koy jàng tey da ngay mën ni kii man lay roy waaw ndax tey jii kuréel bi ngay àndal buñ la day roy it donte la kenn qualifié ni ci roy gi mu lay roy tamit fu mu jàngee dañ naan Baye Sall Diop lay roy wala déet est-ce que tamit jotul nga jéem a saytu loolu noonu waaw loolu de bëgg nañ koo saytu sax waaye dañoo bëgg a kiiwaale tuuti rek am moyen bi mën kaa yóbbu studio bu ko defee mu gën a yaatu waaw incha allah ndax njàng mi bu nu waxee njàng mi dëgg-dëgg léeg-léeg damay dégg gars yi ñu ni ko faral di wax bu ñu amee est-ce que njàng mi am na maanaam moyen ak ñàkk moyen dana ci feeñ waaw njàng mi loolu da ciy feeñ bu baax da ciy feeñ ban côté la ciy feeñee ndax tey jii boo amee benn mag bu nekk ci kaw dina la mën a jàllale ci ay kii yu bari comme tey ni ngeen def nii rek dalal ñu ñun ndaw ñi ci siit yi demee nii day tax ñëpp xam ñu waaw waaw day tax nga lancé wu tamit waaw day tax nga lancé wu est-ce que tamit man dama jàpp ni xëy na lancement doomu aadama bu nekk war naa mën a lancer boppam est-ce que tey jii yow sinon yow bu fekkoon comme nii xëy na yaa ngi dox mais dëgg-dëgg yi xëy na dox ga na nga ko bëgg a des na ca xëy na ba nga duggee ci sikar si tamit yàgg na est-ce que jotul nga changer beneen méthode jéem a xoolaat beneen doxalin boo xamante si xëy na boo ci jaaree mu mën a def ndax est-ce que doy na sëkk rek tey nga yam ci nii rek comme ça di ci dox foo si yéenee avancé. affaire yi de moom dañuy jéem a kii rek. di ko doxal nii ndànk-ndànk. ba am moyen bi
créer suñu yëfi bopp ndax yaakaar naa loolu noonu moo lay jàllale waaw créer sa yëfi bopp ba ñëpp gën koo déglu programme yi di gën a kii am solo waaw di gën a gën yaa ngi commencé sam njàng fële nga xam ne moo di Kajoor waaw foofu defe naa am na fa ay bis yoo xamante si dina fay faral di am est-ce que duy jot léeg-léeg nga jaayante déplacé wu sa jëmm di uniquement pour dem ci bis yu mel noonu rien que pour barkeelu ngir ñu xam la est-ce que tamit loolu du jotul tamit waaw foofu moom instant bi yàlla def na bis yi fay am yëpp dañu say woo ñu dem si ngeen di ci dem waaw mboolem bis bi am tund waaw yëpp rek ñu ngi siy woo ñu si dem waaw ndax tey jii sëñ Sidi ku ko bëgg na déplacer ci yenn programme yi day am kase bu muy teg ci taabal ji wala comme ni ma ko déggee sànq maam jàng ca yàlla tax wala da nga am kase booy daa am nooy doxee rythme booy doxee yow waaw sëñ Sidi de ku ko bëgg a woo moom daanaka bu fekkee ñi nga xamante ne si ñoom lan dëkkal ak suñu waa kuréel gi soppeek yooyu moom daanaka dañ naan leen loo leen kii rek noonu la loo leen def rek noonu la waaw bu dee ñeneen ñi nag moom ñu daal di jéem a xool lu ñu def ak ñoom rek ñu leen doxee ñoom waaw tey kële mu mel ni xëy na comme ni mu wax nga ko yaa ngi déplacé wu léeg-léeg di dem ay Kajoor ak yooyu rythme bi ngay doxee noonu ci programme yi mel noonu ban rythme la nan nga ci doxee da ngay teg kaase ni dañ may fay nangam wala da nga ne man kat ki may déplacé wu na ma jëlal oto aller retour ma dem jàngal ko wala man kat nangam lañ may fay su ngeen ma bëggee déplacé wu. waaw bu dee Kajoor la moom. nga xamante ni fa lañ juddoo. yaroo fa mun nga ko généraliser sax fu mu ci mën di doon rek ci réew mi. waaw nga xam ne fa lañ juddoo moom. daanaka foofu jox ñu paas rek lan lay wax. waaw. boo ñu joxee paas rek ñu dem yëngalal la sa bis ba mu yëngu. soobee Yàlla mu mel ni ndax sëñ Sidi tey am na li nga xamante si moo di kuréelu boppam boo xam ni tey fu mu jëm uniquement da leen di déplacé wu xam nga kuréelu bopp bokkul ak kuréel boo xam ne da ngaa jaxasoog jàngkat yi léeg-léeg nga ànd ak ñoom ndax am nga sa kuréelu bopp dëgg-dëgg. waaw. am naa sama kuréelu bopp. am nga sa kuréelu bopp dëgg-dëgg. dëgg-dëgg waaw. muy gars yi nga xamante si maa ngi ñoo bokk lépp. waaw. ñeneen ñi sax dañoo xaw a génn. dañoo am sànce fële sa diwaanu Ndakaaru. waaw moo tax fekkewuñ bis bi. waaye bëri na lool. kuréel bu dëgër kagg la daal. am ngeen kuréel daal dëgg kuréel bu dëgër waaw dëgg-dëgg. tey jii nga am sa kuréel boo xamante ne si ñoom ñëpp fooy jànge ji da nga leen di déplacé wu. da nga leen di déplacé ma am sama bis woo la téléphone nga ne ma dugalal ma paas. ma dugalal la paas donte la 25000 la di ngeen ci mën a paas aller retour. waaw bu fekkee fu soriwut. mais nag bu fekkee fu sori la dañuy waxtaan ba juba si ay kàddu rek. waaw. waaw parce que dama la koo coos ñaari yoon. mais bu ci nekk xëy na question bi ni ma la ko posé déggoo ko ndax tey jii bu fekkee da nga ni ma waa Kajoor parce que Kajoor yaatu na. am de defe naa Kajoor moom ba ngay dugg Ngaay ba ngay dugg Thiès lépp ci Kajoor la. tey jii bu dee fa nga juddoo yaroo fa. tey bu ma nekkee Ngaay wëgg laa déplacé wu. xëy na au moins war naa am doxin boo doxee. waaw temps nga may jox ma man cee jël oto aller retour. su ma ñëwee kat nangam nga may yeewee man ak samay awukat parce que awukat yi tamit fanaanee guddi ba bët set ñu fanaanee jàng ba bët set wecc ñu xëy suba teel nga naa gars yi jàng programme bi kat nangam yooyu xam nga doxul. Voilà kon noonu lay demee fii ci waar wi TV ak seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam di jaajëfal bu baax a baax Serigne Bassirou Sylla mi nga xamante si rek moo nekkee directeur di jaajëfal baax a baax Alsaan mi nga xamante si moo nekkee ci technique bi di nuyu bu baax a baax mboolem waa rajo Daaru Muxti FM ñi nga xamante si jamono ji saa su nekk ñu ngi ñuy bàyyi xel di nuyu bu baax a baax Serigne Massamba Diop sëñ Bàcc Diop mi nga xamante si ma nga fële ca diwaanu Kër Mandumbe mi ngi wéy di ànd ak ñun saa su nekk sëñ Massamba Thiam diwaanu Libi maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar Thiam Babel nee naa la lu jiin njaagate yaay jaag ba dara du dara nga ma woo teg ma ci ak kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di nuyu mboolem soppey Ndiéné Thiam yi nga xamante si ñoo taxawal groupe WhatsApp tuddee ko sama ay soppe di ci jaayante saa su nekk ñu ngi leen di nuyu di leen remercier fu ci waay mën a nekk rek ca di ànd ak ñun ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom mu defal nu jàmm bu ko defee rek di ñëwaat ci beneen question ndax nee naa la xëy na heure bi mooy xat waaye samay question yaakaar naa ndax dañoo bokk loo xamante si dañ ciy dund man ak yéen muy ci wàllu njàng mi ndax may jaxasoo yéen nee naa la su ma neexee mën naa ne man maay avocat jàngkat yi donc loolu la yàlla dogal waaw bu ko defee rek tey jii dañu gis ni ñi nga xamante si ñooy kilifa yi
mun naa ni mag ñi des fois damay dégg ñuy faral di wax naa xale yi jàngatuñ dañuy fo lan moo waral loolu sinon yow. waaw loolu moom daanaka xale yi ñoom ñëpp war na see mën a bàyyi xel. ndax ay rajo boo xësee takk. fu ne lay dem. te kilifa mën naa tëdd si kaw lalam. bu fekkee li ngay jàng tegewut. rek mën na laa ñaanal ñaan boo xamante ni. yow mën ngaa jàng ba dee doo mas a avancé. moo tax ñun wax dëgg fa yàlla man sax sama bopp lay wax. baas bu ma dem. turu yàlla bu set wecc. moom laay tëral ba ni may ñibbee. waaw. foofu moom faroon nañ si bu baax a baax. ndax yow xamante nga comme ne nga Kajoor nga yaroo ndax xamante nga ñi nga xamante ne si ñoo nekk fële ci diwaanu Lonkaan. diwaanu Lonkaan waa Lonkaan Ngom. waaw foofu moom. seeni sikkar doo koy faral di bàyyi xel. xamante waa ñoom. est-ce que nekkul ni ñoom maanaam air yi ñu bëgg a dégg dëgg-dëgg muy njàng mi ñu bëgg a dégg dëgg-dëgg moom lañ desee dégg xëy na peut-être moo tax ñuy wax ne xale yi jàngatuñ ci wàllu fowin ndax léeg-léeg damay gis xale yi bu ñu dee jàng ci biir njàng mi da ngay léeg-léeg sax day am ñoo xamante si yow boo toogee di seetaan sax ab soj da lay dikkal est-ce que nekkul ni yooyu da ciy faral di feeñ ngi mel noonu poussière beeg yëpp daal di kii ci biir. waaw pare saa yi kay nga dem programme wax dëgg fa yàlla. gis ay yëngu yu bëree bëri. moom dëgg fa yàlla daanaka moom. yooyu moom wax dëgg fa yàlla ñun xalaatuñ koo jàng moom. wax dëgg fa yàlla. ñun moom dañ koy topp rythme bu neex. bu yëngu. te ànd ak dal. noonu la ñuy sikkare ñun. ndax yéen di ngeen di faral di sikkare xiin. waaw sikkare xiin moom. maa ngi koy faral di def daanaka Kajoor programme yi ma fay dugg yëpp. xiin la. ca Kajoor Touba gi rek laay jàngee programme yi xiin yi moom bëriwul Touba mais Kajoor moom. daanaka programme yi ma fay dem yëpp day am xiin. macha allah jërëjëf loolu am na solo su ko defee rek di jaajëfal jërëjëf sëriñ Alsane xam naa mi ñuy signalé wala waxtu gi mel noonu tey jii en tant que Sidi war may Touba sëriñ bi damay dégg mu di ci insister ba sonn ci war may Touba xale yi nañu warmaal dëkk bi yow bu fekkoon am na message booy lancé jëmee ko ci say soppe tey loo leen di wax ci war may Touba ci ndigalu sëriñ bi. waaw samay soppe yëpp. maa ngi leen di ziar. di leen wax ni maanaam ñun amuñu ko dul sëriñ Mountakha Mbacké. maam Bassirou ndax moom la ñuy xoolee sëñ Touba. waaw te liggéey bi mu jox am di Modou Mbenda Fall mii. daa ma sëkk Cheikh Ibra Fall. waaw. moo tax topp ndigal li daal. te bàyyi tere yi. yaakaar naa moo ëpp solo lépp. mooy lépp waaw. macha allah kon su ko defee rek dañ lay jox nga daal di yëkkatiwaat lenn ci sikar bu ko defee ñu daal di ñëw daal di tàggatoo xam naa mel ni suñu technicien bi mi ngi ñuy signalé wàllu waxtu wi mel noonu incha allah. la ilaha illallah. la ilaha illallah. la ilaha illallah Fall. la ilaha illallah. la ilaha illallah Fall. la ilaha illallah. la ilaha illallah Fall. la ilaha illallah. fa la ilaha illallah. la ilaha illallah Fall. la ilaha illallah. waaw ñu ngi siyaare bu baax. sun waa koñ bële di Touba Sam. macha allah. di leen ñaanal sax borom doon leen dëgëral. ndax dañoo nekk ñu baax lool. wax dëgg fa yàlla. di ziare ku si mel ni Alaaji Diop. ak Serigne Bassirou Diop. maa ngi leen di ziare bu baax di ziare Serigne Baye Daouda Niang. ak Serigne Baye Gora. ak mboolem képp ku yeewoo sa koñ ba rek. ñu ngi lay ziare bu baax ñoom Baye Sarr ak ñëpp. ay ñoom Yaaxat Dramé. ay maire Ndeye Diop. maam bàyyiwun kenn daal. ñoom Ndeye Maguette ak maam Boussa ñëpp. bu nu limee rek dañuy juum. waaw. incha allah ay ñoom yaa alima ak ñëpp daal. waaw. su gaa yi nga àndal. ak gaa yi ma àndal nii yëpp ñoom maam Modou Niang ak ay Serigne Sam nga xam ne si ak Serigne Baye Modou Diop. ak Serigne Baye Cheikh nga xam ne fu ma leen déplacé. ak ñeneen. waa kuréel gi yëpp maa leen di sant bu baax di leen gërëm. incha allah di ñaan Cheikh Mountakha sa borom dolli ko dëgëral. ak Serigne Amdi Rijal Seck sama wasila. ñaanal ko mu yàgg fi loolu tànd ak wér.
macha allah jërëjëf Serigne Sidi Diakhaté mu mel ni kon noonu ngeen ko déggee noonu la demee bu ko defee rek ñuy woyaat di jaajëfalaat bu baax a baax mboolem auditeur ak auditrices yi téléspectateurs yi nga xamante ne si saa su nekk ñu ngi wéy di ànd ak ñun ci site bu mag bi di Waarwi TV ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di ñaanal bu baax a baax mboolem kilifa dina kilifa aada yi suñu borom yàggal leen fii te ñu ànd ak wér waaye di ñaanal bu baax a baax mboolem soppe yi xarit yi wala fu ci waay mën a nekk rek ñu ngi lay jaajëfal yow mi nga xamante ne si rek am nga yéene ñu dalal la wala nga am yéene contacter waa Waarwi TV moo xam nga am conférence wala nga am li nga xamante si moo di cant bëgg ku la ko découvriral wala nga am li nga xamante si rek mooy programme bu mën di doon nga bëgg ku la ko découvriral gaawal gaaw nga contacter wala nga abonné ci lu gaaw ci site bu mag bi di Waarwi TV contactez nous ci 77 571 74 10 77 571 74 10 wala nga daal ñuy contacter ci 78 197 11 23 78 197 11 23 kantaan man Ndiéné Thiam sama jëmm ma di leen jox rendez-vous àllarba ci seen rajo Darou Mouhty FM 104.4 22h ba 0h jaageen jëf ba samedi ak jàmm incha allah rabbi